asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam tey ñu ngi fii place Diamalaye seet si entraînement gars yi fekk fii Ousseynou patron Mbousnakh production moom mi nga xamante ne moom moo woote le 18 février bi di ñëw diggante Diamant Noir ak Aline Cargo mu nekk combat espoir combat bu am solo tey Ousseynou ñu fekk ko fii fu muy entraîné ndekete moom itam mbëri bu ñuy wut doole moom itam mu ngi wut doole en tant que promoteur Ousseynou ñu ngi lay nuyu. waaw salaam maa ngi lay fay di nuyu waa Salam TV ak waa Mbousnakh TV di nuyu tamit waa Phénomène TV ak waa Ngoundiane Info di nuyu Omar Saliou di nuyu tamit sama gars yi ma nekkal fii vraiment maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa Mbousnakh production di nuyu staff bi yëpp vraiment waaw. Ousseynou ñu fekk la fii ci entraînement yi ngay liggéey lu am solo lan ngay waajal. waaw gis nga de Salam nii laa ko jàppe chaque jour gis nga daw na 3 kilomètres ñëw nekk ci mouvement yi waaw damay wane ne rek mbër bu ma engagé su dawee ma jël contrat bi yëgali ko. déet waaye mbër boo engagé boobu bu dawee nga jël contrat bi. waaw man maa leen gën a pare. ah bon vraiment gis nga li ma fi def gis nga liggéey bi waaw chaque jour ñoo ngi ci nag. Ousseynou ginnaaw bi nga ubbee sa saison fële ca Ngoundiane ci Bourassin 24 décembre fan nga jëm. waaw Salam ñoo ngi jëm ca arène nationale le 18 février vraiment di ci woo ñëpp di ci woo waa Ahlu Lamb di ci woo waa Sénégal yëpp vraiment waa Mbousnakh production ñoo woote foofu le 18 février incha allah diggante Aliou Diouf Cargo ak Diamant Noir voilà. Mbousnakh production demoon na daaw arène nationale war fa delluwaat ci beneen anam nan ngeen koy waajale waaw comme ni ñu ko daan waajale rek ndame bii nag dafa raw ndax journée bii moom journée bu am doole la journée bu ñëpp di waajal la journée bu Sénégal yëpp ak amateuru lamb yi di waajal kon nag journée boobu ak bii benn la ndamee dina wute ndax combat yi tamit wute na tamit waaw loolu la ci mën a wax daal. mobilisation bi wala parrain yi grand combat bi ak yeneen parrain yëpp mën nga lay fàttali amateurs yi. waaw surtout parrain yi vraiment promoteur bi di ndaw parrain yi di ay ndaw vraiment di leen nuyu tamit au passage di nuyu ñëpp vraiment di nuyu tamit nu mu tuddee Mbaye Sène maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziare tamit di ko ndokkeel vraiment. moom ci samay pré la bokk ak Ibra Ndour ak Mbaye Sarr bu Ngoundiane Diak waaw ak Soxna Awa Pouy vraiment maa ngi koy nuyu di nuyu Malick Ngom Malick Ngom arbitre international de lutte vraiment maa ngi leen di nuyu ñooy pare Mbousnakh production. Ousseynou ci waajtaay yi combat yi fan nga tollu instant bi dëgg-dëgg. waaw waajtaay bi ñu ngi ci dernier réglage bi vraiment parce que pare nañ nag waaw ndax tamit combat bi yàgg na vraiment li ci waroon yëpp def nañ ko su parewul tamit li ci des ay finition ñoo ci des vraiment pare nañ vraiment. signature contrat yi ak yeneen yi ci aju yëpp loo ci mën a wax amateurs yi. waaw signature contrat yi ñu ngi jàpp suñu signature contrat la 18 le 31 loolu le 31 janvier incha allah waaw ñu ngi koy jàpp ci arène nationale. incha allah waaw di ci woo ñëpp vraiment di ci woo tamit amateurs yi waaw dëgg yàlla ñu ngi leen di ci woo tamit site internet yi vraiment ngeen ñëw taxawuñu ndax ay doomi Mbousnakh lañ vraiment waaw. lan ngay tàggatoo. waaw di nuyu waa Mbousnakh man doomi Mbousnakh la doomi Ngoundiane la di leen woo ñoom ñëpp ci bés bi ñu ñëw jàpp di sakku ñaan tamit ci ñëpp vraiment di ñaanal tamit mbëri di leen ñaanal ñëpp ñu fekk ko ak tal ñëpp wér vraiment ñu def événement bi ci jàmm ak salaam que le meilleur gagne vraiment di ci woo ñëpp tamit di ci woo amateurs yi yëpp vraiment di ci woo tamit di nuyu tamit au passage di nuyu Catalina sama sponsor leader King waaw Catalina di nuyu tamit Amadia maa ngi koy nuyu bu baax vraiment di ko wax gis nañ taxawaay gi Mbousnakh production muy ñëw vraiment di nuyu Ndoy ak As ak Biram ñing vraiment maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Ahlu Lamb yëpp di woo waa Ngoundiane waa Diag waa Mburuwaay waa Mbousnakh ñu ñëw jàppale seen doom ndax ñun ay ndaw lañ dañuy góorgóorlu di woo maire Mbaye Dione mu ñëw teg ñu loxo Mamadou Thiaw ñu ngi koy woo mu ñëw teg ñu loxo monsieur Aline Sarr ñu ngi koy woo vraiment di woo ñëpp
waaw di leen sant tamit ci déplacement bi vraiment kontaan naa waaw dëgg yàlla. jërëjëf Ousseynou di wax waa King ñoom ñoo ko yor waa King voilà donc sponsor leader bu Mbousnakh production voilà kon Ousseynou moo ngoog di waajal le 18 février diggante Aline Cargo ak Diamant Noir fële ca arène nationale ñu ñëw fii rek war a tase ak kan mbër yaa ngi di entraîné kan la ñuy jël ci mbër yi. waaw gars yi daal ñëw non ci mbër yi am contrat.